Muhammadun fardun yafoo yéen a ngi teewlu Nuurul Muriid wa faaqa jamal wal hadaaya muxniya. ginnaaw bi ma waxee ñaan suñu borom ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. niñ leen ko déggee woon rek ñeenti tomb yi nga xam ne ñeenti jéego yi nga xam ne képp koo xam ne yàlla defal na la tawféex yi nga mën koo jéggi Big Tic Production ci saxal ko ni ñu koy waaj a waxe nii incha allah yàlla dina la defal xol bu baax bu ragal yàlla te bëgg ko boo xam di nga bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nga bëgg Serigne Touba loolu lépp lañ la wax ni mu amee ci kanam jéego yooyu ni mu la ko waxee léegi du loo xam day jël temps ci yow kenn ku ne mën nga ko ak koo mën a doon ndax man xam naa bu baax ne doomu aadama ñi ci ëpp ci nun murid yi ñu bëgg jub lañu ñu bëgg a jaar ci fi mag ñi àndoon Serigne Touba jaaroon lañ waaye temps jamono ji ak liggéey bi léegi si moo leen tënk moo tax kon yoon a ngi nii wu gàtt wax lépp ci mbindum sëñ bi itam la jóge bala maa dugg ci tomb bu njëkk bi dama lay njëkk a wax ne la kon tomb bu njëkk bi mooy xalaat kooku mooy tomb bu njëkk bi xalaat nag nuru na lu woyof nii ci baat bi nii ni ma la ko waxee nii waaye da ngay diglu bañ àggal ci nga xam lan mooy xalaat ak nan la ñuy xalaate ak ci lan lañ war a xalaat waaye bala ma agsi ci xalaat dama lay wax ne la Serigne Touba ci boppam dafa am lu mu wax dafa wax ne yow mi nga xam ne bëgg ngaa jub am na loo xam ne mënta ñàkk mooy ñi ngay àndal say xarit nga seetaat leen boo defee ku am maanaam bu fekkee toujours yaa ngi ànd ak nit ñoo xam ne baaxuñu yow loo mën a def du tax nga baax kon foofu mooy li jëkk bala ngaa dugg ci régime bii ma lay waaj jox aw nag nga xoolaat say xariti bopp bu leen bàyyi goo xam ne dañ lay wax ne yow léegi da nga ma bàyyi wala yi waaye fexeel ba wut nit ñu baax nga ànd ak ñoom Sëñ Tuubaa dañu wax ne wala tusaaxib in aradta suxba daa safahin aw xasadin aw raxba nee na boo dee àndal seetal ñi ngay àndal bul ànd ak koo xam ne xel mi dafa ku desee di koo xam ne xel mi matut koo xam ne dafa dese ak mat kooku bu ànd ak moom dalay yóbbu ci ak matadim xel kon seetal ko am xel koo xam ne xel ma baax na wala bu amatul xel it bëgg naa baax wala bëgg na lu baax bëgg na lu tegu ci xel lu yanu maanaa nga ànd ak kooku nee na bu la ànd ak borom kañaan koo xam ne xol baa taq xam toujours day iñaane nit ñi liñ am ak di leen wax diw nangam di mere nit ñi kooku itam bul ànd ak moom bu la ànd zaarax ba mooy koo xam ni xemamte fam yëpp àdduna la nu mu amee kër yu rafet nu mu amee ci soxna yu rafet yi nu mu amee nangam ak nangam nee na ñooñu ku mel noonu bul ànd ak moom kon Sëñ Tuubaa mooy wax li ndigal la loo xam ne nun ma talib yëpp ñoo ko war a jëfe kon li jéego bi njëkk mooy léegi fexeel ba xool say xarit bu leen bàyyi goo xam ne dañuy xam ne yow da nga leen a bàyyi amal ñoom relation bi na fi des waaye wutal nag ñoo xam ne ñu baax lañ ñu tegu ci yoon ñu bëgg a baax boog nga am ak ñoom relation di dem ci ñoom di ñuy ñëw ci yow kon jéego bu njëkk bi mooy bii ma lay wax mooy xalaat nag mënta ñàkk Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu la moo wax ni wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari bala maa ñëw ci li nga war a xalaat ak ni ngay xalaate ak lañ la cay dénk nga def ko ci ndax lii ay commentaire la yoo xam dañ la ko jox pour nga xam xalaat ni mu amee solo waaye liñ lay digal ci xalaat dana ñëw ci kanam tuuti du jël sax ci yow di nga am 20 minutes par jour waaye bis bu set na nga am xalaat ci mbir yu bare bari yoo xam ne danañ ko wax léegi ci kanam waaye dañ lay njëkk a wax ne la Sëñ Tuubaa kon dafa fonk xalaat moo ko digle dafa wax ne balaa sa ngëm a mën a dëgg ci sunu borom tabaaraka wa taala bala moo mën a dëgër sa ngëm faw ngay xóotal sa xalaat di bari looy xalaat wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari faw ngay xóotal sa xalaat
yëmut ci loolu dafa wax ne walaysa tasdiqun wala imaanu bu aydal fikri bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa jekkeek rek gëm yàlla nga xam dafa judd fekk ay waajuram di ay jullit mu nekk jullit te xalaatut ba yàlla amuk yàlla gi convaincre ko mu doog a gëm nee na ñaar ñooñu duñ bokk. Big Tic nee na ki Production. nga xam ne dafa xalaat ba xam ne yàlla lu am la mu doog ko gëm bi mu ko gëmee itam topp ci sëriñ bi te lépp maanaam li ñuy wax xanaa conviction dañ ko waxee kan muy lépp da ko convaincre loolu kooku nee na moo gën a matli ak ngëm walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi yëmu ca da caa wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain teg ca ne fa wax feneen ne fa adimi nadara fi miraati fikrin maa al xalwati fi l awqaati dafa wax ne xalaat wax nañ ne sax benn saa nga xalaat ko moo gën jaamu yàlla diirub jamono téeméeri at yoo doon jaamu yàlla di jullee ko wor nee na nga taxaw seen su diggante 10 minutes yoo xam da nga ko xalaat ci yi ñuy waaj a wax léegi neen loolu moo gën Sëñ Tuubaa wax loolu léegi jéego bu njëkk baa nga noonu kon faaw ngay xalaat ngir bëgg mbir mu gën a leer moom naa la ci indil ay yu bare bare bari ak ay xadis waaye loolu day jël temps te xëy na yow amulu la booba kii mën naa la wax ne la ci alxuraan gis nga suñu borom bari na ay yoo xam ne fi mu jeexee mooy laallakum tatafakkaruuna inna fi dalika la ayatan li qawmi yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna yooyu bari na ci alxuraan te lépp mooy xalaat lu tee ngeen xalaat suñu borom mënoon naa jëkkee ki pousser nit ñi forcer leen ci ñu gëm waaye loolu defu ko laa ikraha fi diin diine kenn du ci forcer kenn dañ lay jox rek ay tegtal ay argument nga xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci dégg nga Sëñ Tuubaa itam yoonam yi noonu lañ ko tënkee du loo xam ne dañ ci forcer kenn waaye yaay dem ba xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci kon noonu la mbirum suñu borom demee xalaat nag mën na la joxe ci misaal yor misaal ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam yonte bi ko yàlla daataa yónni xam ngeen ne ay at dadaa génn dëkk ba Makk dem fi ñuy wax xaaru Xiraa moom Makk ay kilomètres yu bare bari la xaaru Xiraa fi ne nii ba léegi boo fay dem sama classe gu taayir gi mënuñu faa yéeg dafa gudd ci kaw am montagne la wax dafa dem ci kaw am na sax ma escalier amuti escalier te yonte bi da ko daa yéeg bis bu set dem ba ci xunti ma ci kaw nga xam dafa jege asamaan si toog fa nag di wéet di xalaat loolu la daa def bi ko yàlla daata yónni foofu la ko malaayka ma fekk fi ne kon loolu mënta ñàkk même fi ne mu loolu misaal ci marché bi masalan commerçant bi nga xam ne dafa am bitik ci marché bi xam nga da nga koy gis muy xëy nit ñi ñëw di jaay di jënd ka dem ak a dikk waaye nekk nga mu nekk ca marché ci bitik bi noonu ci diiru bis bi yëpp loolu taxu la maanaam bitiga ma dox li tax bitiga ma dox ay waxtu lay doon ay minutes yoo xam ne da koy wéet di régler xam li dugg ak li génn ak li war a dugg ak li war a génnaat diir boobu nga xam ne moom lay wéet di def loolu diir boobu mooy tax bitigam bi dox diir ba mu wéet ci kër ga nga xam ne ci lay régler kay yeeg lépp li war a dugg ak li génn ak li duggagut ak li war a dugg loolu mooy tax bitig ba dox kon loolu it mënta ñàkk ci doomu aadama faaw mu toog léeg-léeg xalaat ci moom mooy kan ak fan la jëm ëllëg nit ki war toujours war na jëkkee toog xalaat yow yaay kan ak ëllëg foo jëm fii nga ne nii fu mu doon ak it lan moo tax nga nekk fi yooyu toujours nit ki war naa toog di ko xalaat léegi nag ngir nga mën a xalaat nag suñu borom dafa am lu mu la jox am xel mooy li ñuy wax xel li ma waxoon léegi ci yur gi boo fekkee déglu nga émission bi jiitu xel moomu moom la doomu aadama rawee mbindeef yi ci des yëpp xam ngeen doomu aadama amul kàttan comme ni ko nag amee nag dafa am doole amul kàttan comme nag a ko ëpp doole fuuf waaye doomu aadama fexe na ba jëfandikoo nag di ko war di ko baye di ko takk saret loolu li tax mu mën ko mooy xel la ko yàlla jox doomu aadama mënta daw comme ni fas mën a dawee fas xam nga mu gën a gaaw moo dàq daw fu doomu aadama waaye doomu aadama fexe na ba jël fas di ko takk saret di daw di doxi soxla li tax mu mën loolu mooy xel la ko yàlla xel mi ko yàlla jox la gis ngeen doomu aadama mënta comme gileem masalan ni mu ñimee ab coona doomu aadama ñimee wut noonu ab coona
waaye fexe na bay jëfandikoo gileem moom te xel mi moo tax amut ay laaf moom doomu aadama comme ni ko picc yi amee waaye fexe na ba wut ay weñ ràbbale ba mën cee dox ci jaww ji naaw dem dikk te li ko mooy loolu mooy xel mi nga xam ne moom la ko yàlla jox amut ay weyu gudd comme gaynde nga xam ne bu la neen nii dégg nga am doo rëcc amut yooyu weyu gudd wala yu demee noonu waaye yàlla dogal na ko yàlla jox na ko xel mi mu fexe ba am ay ngànnaay yoo xam ni dëkk bu mu ko dóor dëkk ba raaf mooy bombe atomique yooyu ñuy wax noonu kon xel mi la rawe ñëpp doomu aadama boo seetloo amul gisu télescope comme ni ko jegéej am na picc mu ñuy wax jegéej nga xam ne day lu sori da koy réyal da koy jegal ba noppi réyal ko ci bëtam loolu yàlla mooy ko doomu aadama waaye may na ko xelum mu defar li ñuy wax télescope nga xam ne ci lay xoolee biddiw yi gën a sori ci kaw asamaan si jegeel ko ba di ko gis nii nga mel da nga jàkkaarloo moom ak yu bare bare comme fi ne gis nga xeeti yamb yi ak xorondoom yi fi ne fañ dëkk lu mu sori ñoom luñ ko sori dañ fa mën a delluwaat dañuy tegtaloo ci jant beeg ak am na nuñ koy xàmmee yooyu pexe nag doomu aadama amu ko waaye yàlla jox na ko xelum maanaam fu adduna bi dara umb ko ci fu mu bëgg a dem fa fépp lay xam ne fépp lay dem fépp lay dugg li ma bëgg wax ne kon xel moom la wuute ak mbindeef yi ci kaw suuf yëpp xel moomu nag la bëgg wala bokk noonu ñëpp nu ànd di ko jëfandikoo ndax xel moomu mooy tax nga xam ne yow yàlla la bind dégg nga xel moomu itam ci nga mën a jote ci nga mën a xamee ne yow yàlla mi ngi lay defal xéwal tey ci misaal xel mi boo ko jëfandikoo di nga boo seetantal da nga gis ne yow sa yaram yi am na lu ñuy wax almanaa bu ma ko misaalee xëy na deen ko xam maanaam ñi amee sida feebaru sida yàlla mu ci yàlla musal dafa am maanaam système bi nga xam ne moo aar yaram wi ba virus yi ci jaww ji du mën a dugg ci yaram wi système boobu mooy yàqu bu yàqoo nag virus yi day dugg moo tax feebar bu ñëw day dugg moo tax muy gaaw a faatu ndax feebar yi da koy dugg ndax jaww ji dafa fees dell ak ay virus ak ay doomi jàngoro léegi nag suñu borom nag dafa am nu mu tënkee doomu aadama ba defal ko système boo xam ne jaww ji li ci ne ci ay virus du dugg sa yaram loolu ñu almanaa ci arab léegi nag manaa boobu da ngay judd rek judduwaale ko fi ne doomu aadama bu juddoo rek judduwaale na li ñuy wax almanaa nga xam ne mooy système boo xam ne day aar yaram yi ba virus yi ci jaww ji duñ dugg ci yaram ñi nga xam ne ñoo amee sida gis nga système boobu la ñuy yàq moo tax lu ñëw dugg moo tax ñuy bëree feebar waaye misaal mu gën a woyof mooy mi ma xawoon a junj léegi mooy sa wayjur wu jigéen dalaa yërëm nga judd rek gis mu yërëm la te yërmaane jim la yërëm dara nga ko defalut dalaa yërëm rek bëgg la nga xam ne sax yow yaa ko gënal boppam fi ne tey bu dee taxawoon yow nga mucc moo ko gënal moom mu mucc moom sa yaay te yow yërmaane jooju defoo ci dara yàlla moo ko def ci xolam nit ki war na xalaat ci loolu li ma bëgg wax mooy yii ay domaine la yoo xam ne war nañ ci xalaat war ngaa mën a xalaat ci sa yaay ak bëgg gim la bëgg war ngaa mën a xalaat ci xéewal gi nga tiim masalan yow da ngaa tiim palaat gis aw jën gis da nga am ay supame ay pom ak ay puloox ak lu ne nga gis ko ci biir kii ak ceeb te ceeb bi fañ ko bayee buñ la ko waxoon réew mu sori lay doon jën yi fañ ko nappe fu sori lay doon puloox bi fañ ko bayee boo ko seetloo fu sori supame ji noonu mboolem yi nekk yi composé ñam yi ngay lekk lépp ku ci ne fa mu jógee ba buñ la ko waxoon day sori lool yàlla fexe nga dajale ko ñu dajale ko ci benn palaat mu nga tiim ko loolu war nga cee xalaat santaat ci yàlla bu baax a baax dégg nga nekk noonu itam li ma waxoon léegi jur gi nga yor di leen jëfandikoo ba ci oto yeeg avion yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne nit ki war na ci xalaat xam ne lii xéewal la ba ci jamono temps masalan yàlla ni mu séddale jamono ji nga xam ne guddi dafa am bëccëg production semaine am weer am at am ay at ba nga xàmmee temps bi fi nga ne waxtu wu ne nga ne lépp nga mën ko programme ci sa dund loolu bu amutoon tey imaginer bu doon guddi kese rek di wéy da ngay jaaxle doo xam da ngay am problème bu doon bëccëg rek di continuer itam da ngay am problème waaye xàmmee gi ñu ko xàmmee ci ay guddeeg bëccëg bis ay weer ak semaine ak ay at yooyu xéewal la nit ki war na ci xalaat suuf si nii mu taxawe nii
nga xam ne suuf si moom ñëpp xam ne mi ngi wër boppam mi ngi ci dox bu xiir waaye yow yëgoo ci dara fii ne da ngay nekk ci kaw suuf si bu la neexee nga bay bu la neexee nga tabax fii bu la neex def ko te suuf si da nga am yëngatuwut ci sa yëngatu boo xam ne yaa ngi ko teel na laa def dara loolu xéwal la war nga ci xalaat ba ci dex yi fi nekk géej yeeg yëpp war nañ ci xalaat war nga xalaat itam ci lu mel tey même taw bi ni mu ñëwee ni ko yàlla jëlee ci géej géej nga xam ne tàngooru jant bi moo koy ñéeral saxaar si dem dajaloowaat wàccaat dugaat suuf si demaat ba ci géej gi mu yéegaat noonu mu ko yàlla tërle noonu loolu itam war na cee xalaat ba ci gàncax gii nii nga xam ne tey yàlla da ko def boo ko xoolee bëgg mu rafet fleur yi ak jardin yi ngay gis am xet gu neex am ay meññeet yu ci jóge loolu yëpp war nga ci xalaat ba ci sa jëmm ji itam yi ci nekk ci ay xew loolu yëpp naa ñëw ci kanam waaye dama la ñu ko wax ne la kon bu ma nee la war nga ci xalaat rek li koy jiitu mooy nga xam ne lii yàlla ko sàkk te moo la ko tàggatal yàlla ko sàkk bul ko sàkk loolu tey nekkuñu ci di nga am lesoog wàllu jàngale ngëm yàlla waaye loolu moom kenn waru ko sàkk yàlla moo bind lépp li ci kaw suuf dama lay jox misaal tey su fekkoon ne da ngaa fekk fii nii ay xujur ay weñ yu ndaw ay réseau ak ay kubéer ak nangam nga amul jot xool ba gis ne weñ gii moggee ànd nga boole leen nga gis ne foofu la dëkk nga gisaat geneen weñ nga ne gis ne kii kan naka te moggee ànd mu fii la war a dugg def ko ba weñ yëpp duggaat nga gis ne naka te lii montar la nga daal di bés bi toog rek gis mu tàmbalee teg di dox nga xam ne montar la te li nga xam ne mënuñ ko jëfandikoo maanaam lii mu war a def mooy natt heure bi lii montar la te natt heure te tax nga xam waxtu yu fan lañ toll loolu faw sa xel xam ne montar bii am na ku ko liggéey bàyyi fi am na ku ko liggéey da nga am bàyyi ko fii itam waaye montar jëkkëri ko rek bagage yi yëkkati daje fii rek di montar bu taxaw te amul xel moo xam ni moo ko liggéey faw sa xel dem ci loolu ma jox la beneen misaal bu gën a leer masalan boo doon tukki tey dem ay aéroport am na bunt yoo xam ne boo yore say bagage yu bare boo ko jubee rek bunt bi day ubbeeku boo jàllee sa xel boo taxawee xalaat di nga xam ne fii bunt bi jékki-jékki rek di ubbikul booba ma ko ubbi bunt am na machine boo xam ne moom lañ def ci suuf machine bi boo ko xawee jub sa tànk bu yëgee ne yaa ngi ñëw mooy bés bunt bi mu ubbi ko soo jàllee mu ubbiwaat da nga xam ne machine boobu itam am na ku ko liggéey machine bi jékki ko am li ma bëgg a wax mooy kon kaw suuf si itam lépp lu fi am li fi nekk ci ak nosewut lépp di loo xam ni nam war a amee rek loolu la amee loolu it faw am na ku ko def te kooku ko yàlla